waa bisimilahi barke borom Touba man nag li may wax leen la gis nga barke sëñ Touba pour man képp ku génn ci télé mbaa nga toog di défendre Farba Ngom ay ñoom Tahirou Sarr képp ku toog di leen défendre billahi ñun askan bi ñoo war a wàcc noq la parce que lii non allahu akbar xam nga fi mu toll nii képp koo xamante ni sax da ngaa dee woon ci maanaam ci hôpital ñàkk prise en charge yu demee noonu ñii ñoo la rey parce que li ñu sàcc buñ ko génne woon kenn du dee ci hôpital li ñu sàcc buñ ko tegoon ci table université dana yokk njàng mi dana normal paj mi dana gën a normal benn nit teg ko ba pare li ma gën a métti nga génnee 500 milliards teg ko ci table ngeen pour ñu bañ la tëj quoi ñoom ñaar ñu génne lu toll ci 500 milliards Sonko yàlla na la yàlla fay barke Serigne Touba Sonko boo ñëwul woon ci réew mi ñun xaw ma ñun dañoo war a maanaam ñun Sénégal kenn ku ci ne da ngaa war a naafile ñaari rakka ñaan yàlla guddal fanu Sonko wéral ko moom ak ki njabootam billaahi bu Sonko ñëwul woon ci réew mi ñun dañoo naroon a maanaam ci ak ngumu jàmm xaw ma pôle biyaa xaw ma ban dëkk ka fa jiite na mu fa nekk dem ba paralysé nangoo wàcc réew mi Macky Sall loolu la naroon def te lii du tey lii depuis Abdoulaye Wade barki Sëñ Touba yàlla fay Sonko